xam naa li ñuy jeexale ñu bañ la teelu yàgg boo koy dénk diggante ma kilifa diine yi nga xam ne ñoom itam daf leen fi fekk am cër bu leen yàlla jox te yow mi ci ko bokk lan la war a doxal leen diggante ak ñoom. jërëjëf Hadji Wilane foofu dama ci kontaan gis nga nit ñi ñooy jàpp nit di ko diaboliser ñoom ñoo ñu amul ku ci contre sëriñ du Diomaye du président Diomaye du président Sonko du Birame Souleye du Abass Fall du El Malick ñoom ñépp ku ci ne xam naa foo aju li ñuy wax du dëgg ñi koy véhiculer c'est faux déggoon li ma la wax man dama leen xam nekkuma seen avocat nag man xam nga lu ma gën a bañ ci àddina mooy kuy néewal nit doole ak injustice loolu la sama rab yi gën a bañ ak kuy xeeb nit noo toll bay xeeb yaay kan bay xeeb lu tax nga war a xeeb ak koy xeeb ah yàlla bëggu ko yonent bi bëggu ko li ñuy wax yépp c'est faux du dëgg gëm na ñuy sëriñ man maa lay wax ak maay wax ak yow te xam naa kër diine yiñ bokk seen conviction ci diine l'islam xam naa ko li ñuy wax na ba muy def premier discours am tuddul sëriñ si mais tudd sëriñ si daf di farata tudd leen dafa tax nga ñàkk leen a tudd dafa tax nga contre leen ma jox la benn exemple nii président yi di demee Touba Tivaouane Ndiassane Layène ku ko fi indi président Ablaye Wade ko fi indi nañ waxante dëgg président Ablaye Wade moo ko fi indi te daf ko neex président bu nekk boo ñëwee bu la neexee nga changer méthode dëgg la wala du dëgg président Senghor daaw ko def daan na dem Touba mais guddi la fa daan dem daawu ko médiatiser keroog bi muy bàyyi réew mi ki mu àndaloon mooy nodd ci zawiya bii moo doon garde aide de camp Ibrahima Sow fii mooy nodd fii ci zawiya bi moo doon ànd ak Senghor moo ànd ak Abdou Diouf ba président Wade ñëw ci la retraité man li may wax dama ko xam Wilane du lu may làmbatu dégg nga nit ñi nañ bàyyi seet looy diaboliser nit seet looy xeebee nit seet looy tuutalee nit waaw du ñoo fi doon wax ay terroriste lañ léegi terroriste yee yore réew mi ñoo doon wax naa ay force occulte lañ force occulte yi ñoo yore réew mi léegi ñoo doon wax ne force spéciale lañ ñooy force spéciale yooyu ñoo yore réew mi léegi dëgg la wala du dëgg nit booy wax na nga mesurer looy wax lu ne wax nañ leen ko ci àddina yàlla ne waxu leen dëgg li ngeen di wax du dëgg dinaa prouver ne du dëgg te tey mu ngi nii lu ne diaboliser nañ leen ko ci Sénégal lu ne loo xalaat ci kaw suuf rek teg dañ leen ko yàlla ne li ngeen leen di teg dinaa ko teggi sànni encore une fois man maa recevoir seen cellule bi yore seen kër diine ji ak liñ ci nar waxtaan na ak ñoom liñ nar ci kër diine ji yépp nag xalif généraux yépp liñ nar ci ñoom ki ko diriger recevoir naa ko fii ci zawiya bi avant élection yi te mu ngi may dégg bu ko seetaane ak délégation bi mu àndaloon ñu waxal ma liñ nar ci kër diine ji te lépp di ngeneel bi ñu waxee ba pare man dama leen wax ne nañ bàyyi jël malet def ci xaalis jox kenn ne ko yóbbulal xalifa bi ndax gàmmu gi wala màggal gi nañ ut budget te loolu lañ fas yéene ñoom nii ñuy voter les ministres de la justice ministre de l'éducation nationale budget noonu la ñuy voter les sëriñ si seen budget nga xam ne dootuñ xaar màggal rek ñu fay def wala gàmmo rek ñu fay def sëriñ sëpp kenn mënu ko def waaye kër yu mag yi nag maanaam Touba Tivaouane Ndiassane Layène Thiénaba Médina Gounass Kaolack ñii ñooy kër diine ji gën a mag tey ci Sénégal ak église bi nga xam ne budget la ñuy am doo xaar ba màggal lu génn màggal da ngay seet la dëkk ba soxla nga di ko ngay jël ci budget boobu di ci def ki am initiative yooyu contre na kër sëriñ te loolu mooy seen initiative loolu mooy seen initiative
bi ci des ñaata yoon lañ dem ci kër sëriñ si balaa ñuy falu ñu gis leen loolu dañ ko fàtte tànk fu mu dem borom la neex ñaata yoon lañ leen gis ñoom ñoom ñi toog tey ci pouvoir bi Ousmane président Sonko président Diomaye ak ñëpp ñuy dem ci kër sëriñ si di ko wër ñaata yoon lañ ko gis nga Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne la sëriñ Cheikh waxoon dëkk bu naqaree dunde te neex a dee mu ne mooy Sénégal kon nag loolu yëpp ñuy wax amut waaye man daal li ma leen di dënk mooy buñ déglu nit ñi nañ jëf rek wa qul i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu walmuminuuna wa saturadduuna ila alimi alxaybi wa shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaluun wilaan bari na kuy wax fii relation bi ma am ak ñoom kay wax amu koog ñoom billahi lazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bari na koo dégg muy wax fii ci plateau yeeg télé yi relation bi ma am ak ñoom ñii falu moom amu koog ñoom duma seen avocat nag lekkuma seen un seul franc ñu ngi may dégg 1000 francs laa wax de lekkuma ko ci ñoom te yaakaaruma ko it ci ñoom waaye réew mi ñoo ko bokk war na ñuy wax lu koy defar man dama gëm ne ci ñi war a defar réew mi ci laa bokk bu ma gisee kuy defar réew mi dama lay dimbale ak koo mën a doon ak foo mën a bokk ak koo foo mën a jógee dama la ciy jàppale su ma gisee kuy yàqit ku la mën a jur foo mën a jógee ak foo mën a bokk dinaa la dénoncer ne da ngay yàq ci kaw ak ci suuf nag léeg-léeg nag wax ci kaw du am njëriñ dox ko ci suuf mooy ëpp njëriñ Sénégal nag dañ bëgg loo def wax ko li ci ëpp ngistal lay doon te ngistal baaxul kon wilaan ñii daal am nañ ci ñoom yaakaar bari na ko fi waxit président Macky Sall bi jeexal tey relation bi ma am ak moom ak gouvernement am billahi bari na koy wax amu ko ak ñoom te pourtant lu ma yàqal nag sama diggante président Ousmane Sonko bi mu fi ñëwee dañuy waxtaan di kaf di ree président Sonko ñëw na bi fii ci kër gi mu ngi may dégg ñëw na bi fii bi mu fi njëkkee ñëw dama kaf ak moom ma ne ko lii de ku ma ko waxoon du ma ko gëm ma ne ko gis nga 2019 man aw ma carte sax man du may vote benn yoon laa ma sa vote wilaan ci sama kaw ci mooy 2015 yaakaar na législative yi te Serigne Mansour Sy Djamil la taxoon ma vote moom laa doon jàppale maanaam yéene ko booba laa ma sa vote booba laa gëj a vote yii sax inscrire ma bi mu ñëwee ma ne ko président Sonko mu ne ma ne ko xam nga la gën a yéeme mu ne ma ne ko cofeel ci xol yàlla koy def ci nit ma ne ko gis nga 2019 dama dajale sama waa kër yëpp ne leen boobu Biram Souleye fi njëkk a ñëw fii ci xadara bi ma ne ko na ngeen muñ 2019 bii du ngeen fi toog waaye bu ngeen góorgóorloo loolu xadara jumaa la ñëpp a ngi toog ci terrain bi xadara public ci terrain bii boobu maa ngi defar zawiya bi pareegul moo ne ko bu ngeen góorgóorloo nag 2024 yéen a fiy toog